ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax dal leen ak jàmm ci sunu chaîne di la ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. tey jii nag ñu ngi leen di indil histoire fasu benn tànk. dafa am temps bu yàgg avant tubaab yi di fi ñëw, avant ñuy defar pont Faidherbe bi, dafa am benn rumeur bu fi daan daw boo xamante ni waa dëkk bi di waa Ndar dan nga daan waxtaanee seen biir, daan ko nettali xale yi. dañ leen daan wax dex gi li mu jël yëpp mënu leen ko delloo. ci décor boobu nag am na benn doomu buur bu dëkkoon foofu bu ñuy wax Samba Ndar. Samba Ndar nag mi ngi bokkoon ci benn famille buur, famille bu am doole sax, famille boo xamante ni ñëpp a ko bëggoon. ñoom ñoo jiite woon dëkk bi. ba seen papa deewee nag ñoom famille bi dañ doon xeex comme ay gaynde, ku nekk bëgg jël palaasu papa ji. mais am na nag kenn ku ci tuddoon Samba moom dara intéressé wu ko. moom bëggul woon jiite dëkk bi, bëggul woon xeex. moom leen rek la bëggoon dex gi, biddéew yi ak ñaxu nag mooy fasam bu weex boobu noonu nga xamante ni dafa mas fekk ñu gaañ ko bàyyi ko foofu noonu. Samba ak ñaxu nag ñoom ñaar dañ taqante woon, kenn mënu leen woon séparé. waa dëkk bi sax dañ daan wax fas bi dafa xam Samba comme ñaari xarit, comme ñaari nit ñuy ànd rek ni ñuy xamante. noonu la ko fas bi xamee woon. fas bi nag daan daw si taatu dex gi di dem ba ci dëkk nappkat yi di déglu foofu lu mag dëkk bi daan wax, bu ñëwee après di ko wax Samba. mais fiiraange nag moo jàpp magam yi ak rakkam yi ban eenal Samba ni benn bis moom faw ñu rey Samba. ñu bàyyi ba benn guddi ñu jàpp Samba ak fasam bi, takk ko ci fas bi, yóbbu ko ba ci digg dex gi, bàyyi ko foofu ci biir dex gi mook fas bi. ban defee loolu nag dex gi tamit garder leen seen secret, génneewul benn koor, du kooru Samba du kooru fas bi. benn bés nag benn xale bu jigéen di doxantu ci taatu dex gi, jekk ba ci yàgg rek gis benn affaire bu bizarre. bu mu demee ba jege ka nag mu gis ni benn fas bu weex la bu tëdd ci taatu dex gi, yëngatuwul, nooyiwul, deful dara. mais ba mu demee ba xool gis ni fas bi benn tànk la am. mu jekk ba ci yàgg rek gisatul fas bi dem yoonam. xale bu jigéen bi nag ba mu demee wax ko waa dëkk bi, waa Saint-Louis ñëpp, kenn gëmu ko. mais ban demee ba ci kanam nag ñoom tamit ñu ngi koy commencé gis. géwël yi ñu ngi nettali naan fas bi léegi guddi gu nekk day génn di wax seeni tur. ñoom nag géwël yi ñu ngi naan Samba labul de, mais dex gi moom moo ko jël transformé ko moom ak fasam bu weex boobu tudd ñaxu. nan bay wax naan jour bu benn xolu xale tasee ak fas bu weex boobu, fasu benn tànk di ñaxu dawul, jour boobu xale bi day perte équilibre. bu boobaa Samba rek moo ci mën dara ba nga xam ni xale bi du jommi wala du def dara. ci Samba wasluwul àq, xale boobu noonu day jommi wala mu dof. tey jii nii Ndar ñu ngi naan guddi gi kenn warul doxantu ci taatu dex gi. sooy dox ci taatu dex gi ba dégg benn bruit, xamal ni kooku ñaxu la, mooy fasu benn tànk. te boo ko déggee rek waroo daw, danga war a taxaw. ay at mi ngi dem ba léegi waa dëkk bi ñu ngi nettali histoire fasu benn tànk, mais xale yi ngay nettali gëmuñu ko. ba benn jour benn xale bu ñuy wax Moodi nag mi ngi amoon fukki at. da doon doxantu ci taatu dex gi ay guddi. Moodi nag daawul wax ju bari, mais da daan gis lu sori. Moodi nag da daan toog di dessin ay fas. Moodi daal nekkuloon comme xale yii nii, xale tay yi nii. Moodi nag mi ngi dëkkoon ak maamam bu jigéen. maam ji nag jaaykatu jën la woon. Moodi nag maamam danga daan wax, yow sa noppi gi nga noppi tama la boo xamante ni dañ ko daan dégg fépp fu sori ci àdduna bi. benn guddi nag Moodi dafa jekk ba ci yàgg rek jóg tijji bunt bi génn, te xamul lan moo tax mu génn. ba muy dem nag ci lay dégg benn bruit bu naan tak tak. ndekete loolu tànk fas la. mais fas boobu nag bokkul ak comme fas yi daan gis. fas bii nii benn tànk kese la am.
Mody nag ba mu gisee fas bi dafa taxaw, fas bu weex la, mel na luy briller. te comme niñ ko daan nettalee ci histoire yi weesu rek, fas bi benn tànk kese la am. fas bi nag xoolul woon Modou, mais dafa mel ni ko taxaw di ko xaar. Modou nag ba mu ko gisee dafa yuuxu, mais fas bi ba tey yëngatuwul. Modou nag si la commencé tàllal loxoom ndànk-ndànk, mais fas bi commencé moom tamit avancé jëm ci Modou, mais deful benn bruit. mais ba Modou demee ba laal ko nag, dafa mel ni dex gi dafa dem yoonam, kër yi tamit dem seen yoon. mu mel ni comme dana pause adduna bi, dara doxatul. mu mel ni Modou dafay dégg benn baat bu naan ka, yow gis nga fasu benn tànk dawoo nga tàllal ka sa loxo te laajoo lan moo tax, kon nag Modou taxawal nga déglu fas bi lum lay wax. ci la fas bi sukkee ak benn tànkam boobu noonu. ba mu sukkee nag si la benn lumière génn. lumière bi nag ban ko xoolee Samba la. Samba nag mooy doomu buur boobu nga xamante ni moom moomoon fas bu weex boobu nga xam ni ba leen dugalee si dex gi moom moo soppali ku nekk fasu benn tànk. Samba nag si la ni Mody, waa dëkk bi daa mel ni dañ fàtte sama histoire, mais yow comme yow yaa ngi nii, yow yaa mën a def loo xamante ni damay continuer nekk ci dex gi, wala danga may transformé waat ma nekk nit. Mody nag comprendrewul dara, mais xolam mi ngi naan ka defal li la sa xel jox. Mody si la jege si jël loxoom teg ka ci lumière boobu ñu gisoon, si la naan ka ñëwaatal. Mody nag ba mu defee loolu dafa dem yoonam. mais fi fas bi sukkoon moom, waa dëkk bi ba ñu yeewoo ci suba gi dañ gis benn xale bu fa tëdd, benn xale bu góor bu nekk ak benn fas bu weex. mais dafa tëdd deful dara, mel ni ku dee, ba di leer naañ ñi mel ni fajar. kooku nag Samba la, mais Samba moom daa fàtte lépp ba ko Mody indiwaatee, moom lépp la fàtte, turam sax daga fàtte. mais fasu benn tànk bi moom ñëwaatul. mais heure bu Mody jaaree si wetu dex gi rek, dex gi danaan ka fasu benn tànk ñëwaatul de, mais yow yaay gardien bi, yow rek yaa ko mën a garder pour sauver dëkk bi. après waa dëkk bi nag dañuy ñëw ci Mody di ko xool yoo xamante ni daaw ñu ko mës a xool, ndax dañ naan Mody moom moo fi indi xale boobu nga xamante ni miracle la def. moom mi nga xamante ni daa fekk nit koo xamante ni daa disparaître woon si ndox mi ay at, mu indiwaat ka. dem nan ba naan sax kooku xanaa yonent la wala ab malaaka. mais kenn si ñoom ñemewuloon tudd fasu benn tànk. Mody kese moo amoon fitu toog di wax si histoire fasu benn tànk. mais Mody moom chaque jour bés bu nekk da daan dem ci taatu dex gi pour xaar ñaxu fasu benn tànk. Mody bés bu nekk dafa daan dem pour xaar ba xam dana ñëw, dana gis wala du ko gis. Samba nag mi nga xamante ni daa ñëwaatoon, moom nga xam ne moom mooy borom ñaxu fasu benn tànk, mi ngi dëkk ci quartier nord, quartier bu ñuy wax Roq Jinne. foofu la Samba mujj dëkk. moom nag daawul wax ci histoire fasu benn tànk wala muy wax ci paaseem. da daan toog di waxtaan ak xale yi di reetaan rek, mais heure bu gisee Mody moom day noppi, dootul wax dara. Mody nag benn jour mi ngi toog ak maamam, si la ni ka maam man lan moo tax mën na gis fasu benn tànk. maam ji taxaw xool ko lu yàgg, si la ko soogaa di tontu ni ka. maam ji ni ka ndax yow da ngay déglu wutee ak xale yu léegi, te sa xol dafa rafet ba pare ragaloo dara. mais ba tey Mody moom comprendrewul li ka maam ji wax. guddi googu nag dex gi commencé way, picc yi commencé dem seen yoon, gelawul deful dara, dëkk bi ni tekkaaral. si lan jekk ba si yàgg gis benn loxo xale bu nekk ci suuf si. jekk ba si yàgg gisaat beneen muy ñaar, am beneen bu fëlaat beneen côté muy ñett, mu nekk ñetti xale yooyu nag dañu mel ni comme Mody, ay xale yoo xamante ni siddu lan noor ak gànnaar. ñoom ñëpp benn wax bi lan doon wax, fasu benn tànk, benn lumière ak benn baat boo xamante ni ñoom mënuñu comprendre li muy wax. mu mel ni dëkk bi dafa commencé soppeeku. mais wax jooju ñu leen di wax nag, ñu ni leen loolu du léeb de, mais benn woote la. woote boobu nag fasu benn tànk moo leen ko woo pour Mody ñëw si dex gi wax ak moom, ndax boobu fasu benn tànk dafa bëggoon génnaat ci dëkk bi di tiital waa dëkk bi.
ñi ngi lay ñaan nag nga abonné xaar sunu deuxième partie.